man maay julli ana salaatu man maay julli rukunun min arkaanil islaami ponk laa ci ponk islaami ana raahatul arraahi man maay noflaay ruuhi wali haulaa tibi rabbi man maay dajeg jambi ak boroomam xamsu marratin fi yawmi juróomi yoon ci bis bi ana awwalu maa yus'alu anhu man maay li ñuy njëkk a laaj almar'u nit ki yawmal qiyaamati ci bésub taxawaay bi fa in salahtu sama baaxee salahat day baax saahidul amadi mboolem jëf yi ana sujudul lazi man maay sujud gi nga xam ne yëtti may fay naara gadu'i safara siré ana rukul lazi man maay rukul bi nga xam ne yuallimu taala mooy jàngale ak taraxlu wa takbirul lazi ak kabbar gi nga xam ne yurabbi mooy yaraate ala azamatillahi ci màggum yàlla bi. aywa tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax kon nee na moom mooy ki nga xam ni moom mooy julli ñëwal nii julli dégg ngeen ni mu taarifee boppam ni ma xamalee moom mooy kan ak yee ca biir kon dañuy jox ki nga xam ni moom mooy yow yaay kan. man maay koor ana sawmu man maay koor rukunun min arkaanil islaami ponk laa ci ponk islaami lastu juu'an wala atasan ñëwuma pour xiifloo kenn wala may marloo kenn bal waaye nag tahooratun lin nafsi dama ñëw pour laabal bakkan yi wassumun lir ruuhi ma ñëw pour yëkkati ruuy ana ibadatul ikhlaasi jaamu yàlla bu sell la laa yuraani ahadun kenn du ma gis tëb laakin allah waaye yàlla yaalamu amri xam na samay mbir wayajzi bi sabri mooy fay ki may muñ fii yata'allamul insaanu sabra si man la nit di jàngee muñ war rahmata ak ñeewante wal intisaara ala nafsi ak not bakkan fii tuftahu abwaabul jannati si man koor la ñuy ibbee buntu àjjana yi wa tuftahu abwaabun naari si man koor la ñuy tëjee buntu safara yi wa tusaffaru sayaatiinu ñu fay jéng saytaane yi ana dayful karimul lazi may gan gu tedd gi nga xam ni yoti marratan fil aami benn yoon lay ñëw si bis bi wa fiikumul quluuba may dundal seeni xol wa utahhiru fiiha zunuba may laabal seeni bàkkaar. waaye tàccu leen Baye Modou bu baax a baax a baax moom nee na moom mooy koor asaw mu comme dégg ngeen li nga xam ne moom la asaw mu aywa Jamil Oustaz yow yaay kan Muhammad. man maay aji Makka ana al-hajj man maay aji Makka rukunun min arkaanil islaami ponk laa ci ponk islaami ana rukunu xaamisu man maay ponk juróomi ana nidaa'u Ibrahima man la suñu ñaanu man Ibrahim ana ratu ilallahi may tuubu jëm ci borom bi laa yasluha shay'un dara mel ne moom ana lazzatul bi may jamono ci meeku ji taqallaba fiihaa quluubun jamono ji nga xam ne xool nañu ci nekk ci aba dunya ci re àdduna wa tanabbasa dañuy tarxulaayoo sawal tuuri yére laab wal ixlaasi ak sellal ana tawaaf xawlal bayti man may wër kaaba gi wa sa'i bayna safa wal marwa teg ci di dox diggante safa al marwa wal wuquuf bi Arafata di taxawaay Arafa xaysu tuhiilu jumuur jamono jurangooy tuuru wa tunsal zunuub di raxas bàkkaar yi ana man waaxidu quluuba
أنا من واحد القلوب من في بول قلي رغم اختلاف الألسن والألوان يوم الجوت الأمس وأسمنا فأجعل الناس مدفن أمة واحدة بين توقف وني وهديو تشكاو لبيك ونن اللهم يا لبيك ونن kon moom moo doonoon li nga xam ne mooy alxajju mi aji Makka aywa Seyda yow la kan xamalal nit ñi yow la kan man maay gëm dogal ak dogal ana al iman bil qada'i wal qadar man maay gëm dogal ak dogal rukunun min arkaanil iman ponk laa ci ponk gëm Yàlla ana raaxat fi qalbil mu'mini may noflaay ci xol ku gëm gi wasakinatu fi wajhil ibtilaa'i te may dal ci jamonoy nattu ana yaqiinu man maay wóolu bi anna ma asaabaka ci lépp lu leen dal lam yakun li yuxti aka mënu la woon a ñàkk bañ a dal wa ma axta aka lépp lu leen dal lam yakun li yusiibaka waru la woon a dal ana yaqiin waru la woon a dal ana sabaatu andal masaa'ibi man maay dëggal saabu musra amee war rida andal faqdi te maay gërëm saabu ñàkk amee war sabru andal manaa te maay muñ saabu xañ amee ana man ajalul husna sabra man maay soppi naqar mi wal farha sukura te maay soppi mbégte sant Yàlla wal xawfa amaana te maay soppi legal kóolute ad-durru wan-naf'u minal rahmaani laysa minal bidaani was-suudaani Sëriñ Tuuba nee na lor ak njariñ ci loxoy Yàlla la nekkul ci loxoy nit ku ñuul wala nit ku weex. aywa sukkuran lekk nee na lor ci loxoy sunu borom subhanahu wa ta'ala nekkul ci loxoy ki nga xam ne mooy ku ñuul ki wala mu nekk ci loxoy ki nga xam ne moom mooy ku xes ki kon dañuy jox Seyda bi moom it mu wax ñu moom it moom mooy kan Seyda yow yaay kan man maay gëm bisu penk anal imaanu bil yawmil aaxir man maay gëm bisu penk rukunun min arkaanil iman ponk laa ci ponki gëm Yàlla anal xaqiiqatul lati man maay dëgg bi nga xam ne laa sax fiiha kenn du ko sikki sàkka wan nihaayatul lati ak mojo bi nga xam ne tabda'u biha falay tàmbale alxayaatul xaqiiqiya dund
tàccu leen kii waaye tàccu leen kii bu baax a baax a baax a baax a baax waaw mu mel ni nag ñaar ñii ci des nag ñoom ñu déglu leen ñoom lan lañ ñu indil muy ki nga xam ne mooy Birame Sarr ak Saliou Loum ñu déglu leen. Allaahu taala wa barakaatuhu yéen suñu yaay yi ak suñu papa yi ak suñu jàngalekat ak ñu fi teew ñëpp ñu ku nekk sa tur ak sa sant man la seen doom Baye Saliou Loum maa ngi jàngee école Al Azhar mu ngi xoo maa ngi jàngee classe bi ñuy wax Salif Ibtidaay mooy C1 tey nga am fi benn waxtaan man ak sama invité bi Birame Sarr en bàyyi ko mu nuyoo. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen suñu yaay yi ak suñu papa yi ak suñu jàngalekat ak suñu rakk yi ak suñu mag yi fi teew man la seen doom Birame Sarr maa ngi jàngee classe bu ñuy wax Salif Ibtidaay mooy C1 te dañ fee am waxtaanu diine dañ leen doon ngeen déglu ñu pour kenn jariñu. Birame Sarr jàngal ma ñuy jàppee. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi booy jàpp dangay wut ndox mu naat tey laabal nga wax bismillah nga raxas sa loxo ñetti yoon nga galaxndiku ñetti yoon nga saraxndiku ñetti yoon bu ñu waxee saraxndiku mooy nga dugal ndox bu ñetti yoon nga fiiru ñetti yoon bu ñu waxee fiiru mooy nga génne ndox bu ñetti yoon nga raxas sa kanam si nga yéene nga raxas sa loxo ndeyjoor ba si conci ñetti yoon nga raxas sa loxo càmmoñ ba si conci ñetti yoon nga massage sa bopp dem ñëw benn yoon bu ñu waxee massage sa bopp mooy nga commencé si jëbi ba si ndox mi commencé si mag yi ba si jëbi nga raxas sa nopp benn yoon nga raxas sa tànk si ba si dëgëri nga ànd ko gaaw ak bombu cëri. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr jàngal ma nu ñuy tiimee. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi ku bëgg a tiim te amoo ku bëgg jàpp te amoo ndox wala nga am ndox te nga feebar ba mënoo jàpp dangay tiim nag mooy nga wut suuf su laab nga teg sa ñaari loxo ci suuf si nga yëkkati leen nga massage sa kanam nga tegaat sa ñaari loxo ci suuf si nga yëkkati leen nga massage sa loxo ndeyjoor ba si conci nga massage sa loxo càmmoñ ba si conci. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr julli suba ñaata ràkka la. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi julli suba ñaari ràkka la ñaari ndekki julli suba ñaari ràkka la ràkka bu nekk dañ fay tari Fatiha ak saar bu la neex ca kaw. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr julli tisbaar ak takkusaan ñaata ràkka la. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi julli tisbaar ak takkusaan ñeenti ràkka la ñaari njëkk yi dañ fay tari Fatiha ak saar bu la neex ci suuf yeneen ñaari mujj yi dañ fay jàng Fatiha kase ci suuf ndaxte ñaari julli yooyu kenn du leen tari ci kaw. jërëjëf si question bu si tontu bu am solo bi Birame Sarr julli timis ak gee ñaata ràkka. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi julli timis ñetti ràkka la ñaari njëkk yi dañ fay tari Fatiha ak saar bu la neex ci kaw benn bu mujj bi dañ fay jàng Fatiha kase ci suuf. Baye Saliou julli geewe ñeenti ràkka la ñaari njëkk yi dañ fay jàng Fatiha ak saar bu la neex ci kaw ñaari mujj yi dañ fay jàng Fatiha kase ci suuf. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr soo rukkooyee lan ngay wax. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi boo rukkooyee mooy nga sëgg ba jàpp sa ñaari oom nga wax subhaana rabbil azim ñetti yoon. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr soo si jootee lan ngay wax. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi boo si jootee mooy nga sëgg ba teg sa jëbi ci suuf nga wax subhaana rabbil a'la ñetti yoon. jërëjëf si tontu bu am solo bi Birame Sarr soo toogee toogaay bu ndaw bi lan ngay wax. jërëjëf Baye Saliou kontaan naa ci question bi boo toogaay bu ndaw bi mooy nga sujjoot ba siggi bay waaji sujjootal nga wax rabbi ighfirli rabbi irhamni.
jërëjëf si tontu bu am solo Birame Sarr jàngal ma nu ñuy tiimee jàngal ma nu ñuy taaya. jërëjëf Baye Sall ñun kontaan naa ci question bi taaya dafa am ñaan bu njëkk ak bu mujj bu njëkk ni leen koy taaya attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayyibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تعالى بنتك بالنسيتك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. jërëjëf si tontu bu am solo Birame Sarr ki nga xam ne di julli lan nga koy dégg. jërëjëf Baye Sall ñun kontaan naa ci question bi loolu de moo gën a bëri si àdduna surtout suñu mbokku jigéen ñi dañuy dem ngénte wala ceeb wala xew ñu topp ko ba duñ julli te loolu baaxul yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alxuraan qaala taala maa salakakum fii saxara qaalu lam naku minal musalliina yàlla subhanahu wa taala daal ñu dugg safara lan moo leen dugal safara ñu ne ko ñun de yàlla daaw ñoo julli moo tax ñu dugg safara kon mbokk yi ñu ngi leen fàttaliwaat di leen soññiwaat pour ngeen gën a fonk julli. jërëjëf suñu yaay ak suñu papa yi ñu ngi leen ziar ba déwénati incha allah.